ñaari takkusaanam yo moo Reug Reug dinañ ci ñëwaat tuuti amateur yi dañ koy demandé Fatou mënuñoo dem ci laajuloo ko boobu mu leeral ko sa diggante ak Reug Reug ndax coow li bëri na. rek ali si coow li bëree noonu. non seen ñaari combo ya Fatick ak Foundiougne mën nga ci indi leeral nu mu demoon ñeen dégg naa bëri ngeen ñaari yoon ci benn guddi de. guddi waaw làmb day dañoo ñëw Fatick si làmb oto bi ma bëree comprendre ma quoi mooy bëri nañ respect bi ma ko war a jox joxuma ko parce que mbër la nag sous-estimé wu ma ko parce que ku ne xam na ne champion la mais man moom samay qualité laa gëm gëwuma qualité kenn donte maa ko mag mais dama gëm ne moom mii nii waruma mën a daan laa wax rek gis naa ni muy bëree seetaan naa ko ma ne amul problème ñu bëre ba mi-temps dellusiwaat ba temps bi waaye jeex ma force ko mu dàq ma dem ma déclenché mbooti mu dàq ma ni si kanam ma tàlli bi ma génnee nag ba rumeur bi commencé daw si laa xaw a absenté quoi ne man mii sàggan naa bëri rek daan ma léegi sama problème mooy nan laay ñibbee waaw nan laay ñibbee te bu ma ñibbee ba bër set jot dinaa rus torop de léegi ñu génn rek benn waay na ñu nii Foundiougne day jeexal fii lañ doon xaar ma ne gars yi amul wax nañ leen dem waaw non gisuma ko sax mais dama doon dégg ñuy wax ne moom fu bëree tey rek bu guddi gi jeexagul day continuer ñu dem Foundiougne ñoo ko jiit ma luwee oto ñu dem Foundiougne ma egg si gaal yi net rek gis ko muy gaare oto ma ne alhamdulilahi rabbil alamin sama xoobe bi na ma ne ko booy rek a ngi nii di gaare oy tey jii kay moom sama bakken bi laa koy jaay waaye dinaa ko daan du ñibbeeg di victoire de mu ne ma looy wax ni ma ne ko billaahi xanaa ñu bañ a daje te buñ dajee tey jii balaa asamaan set moom dina jooy bi muy tëmb moo lax ganeen gaal gi boobu féeri bi wàcc na moo lax baneen gaal gi man ma toog si baneen gaal si boppu gaal gi ma naan kan capitaine dawalal ñu dem mais biñ àggee bay ñibbisi ñu bëre final ma daan ko waaw ma daan ko muy jooy ma ne ko booy yow bi ma la gisee fii nii dama ne alhamdulilahi rabbil alamin xamoo ne balaa bërsate jot dinaa fayu mu daan la si guddi gi nga daan ko si guddi mu nekk 1-1 si guddi gi si timis gi ma daan ko si fajar gi kay balaa ma fajar la tas am na solo gars yi waaw gis ngeen comme ni ma leen ko waxee jooy ma ne ko booy yé de woon naa la kay bi ma la gisee laa ne la alhamdulilah waaw comme ni ma leen ko waxee ñi ay mbër la woon koo ci daan samedi xaar ko dimanche koo ci daan si guddi gi bu déggee beneen lamb day ñëw dabu si la bëgg a fayeku loolu mooy esprit mbër moo tax saa su ne ñu leen di wax ne fi mu ne Biram Mbaga ay mbër jeex nañ ay bërekat moo ci ëpp léegi waaye mbër yombatul léegi ndax jom nga bañ defet ba nango bëre ba am na solo kon mbokk yi suivre Général TV loolu leen indiloon tey seet si fii écurie Tefess gi le grand champion assurance fekk ko mu nekk ak ay poulain am di leen former di def ci ñoom lamb di liggéey ak moom jox ko mu tàggatoo ak mbokk internet yi ñu après jox booy mu def ci ñoom seede looy tàggatoo. waaw ñu ngi nuyu waa Mbour yëpp di sant écurie Mbour Géej man aw ma ñen ñu dul ñii nga fi gis nii kese laa am ak ñi ñëwul ginnaaw yàlla man ak ñoom kese la ñoom ñi ñëpp amaana sax bi ñuy former écurie bi ñoom ñii ñëpp kenn moo fi nekkoon muy Siyaaka mi ñii ñëpp après lañ ñëw kon xam nga ne ay xale lañ de demaguñ fenn kon damaa bëgg waa Mbour gën leen a jox xel promoteur yi Dakar itam ma leen di tàllal loxo di leen wax ne am naa booy am mbooloo booy saf xorom mën a bëre waxuma man rek sama bopp de nañ ma gestul écurie Mbour Géej ak écurie yi nga xam ne ñoo nekk biir Mbour yëpp mais maa ngi nuyu 100% Mbour bi yëpp dañoo créé benn groupe boo xam ne 100% Mbour la ñun mbëri Mbour yëpp benn lañ waaw ma leen di nuyu ñoom ñëpp Bombardier yàlla na ko yàlla may ndam Bombardier yàlla na ko yàlla may ndam. amiin léegi 100% bi xale yi nga xam ne ñoo bokk ci 100% bi di bëre bi lan ngeen kii ak ñoom parce que gis naa ñoo bëri ñoo xam ne ñoo bokk 100% mais day dem ba buñ tasee dootuñ bëre mayante bi bëri ñu ne 100% day wàññi wërsëgu mbër day yàq lamb 100% est-ce que du wàññi wërsëgu mbër. ñun nag biñ koy créé dañu cee waxtaan ak ay experts yu nekk fii ñu ngànka wàllu lamb li nga ñu proposé loolu la ñu laaj. ñu ne leen fexe nañ ba wàllu téléphone dina am ci groupe bi comprends nga mais bu fekkee wàllu bëre seen biir su fekkente ne dañuy créer 100% bi muy yàqalaamu Mbour je préfère ñu arrêté ko bañ koo def mais ñoom mbër yi xamal nañu ne yàqul dara parce que sport avant sport amitié après sport amitié comprends nga parce que nit ku nekk tam doo ko lekk yóbbu ko sa kër mais boo leen waree mayante xaalis di ngeen bëre
man ñii fi nekk nii ñëpp écurie yi nekk budul fii nii ñoom ñii ñëpp la ñuy bëral kuñ ci jox avance manuma la koo may kon du ma la ko yàqal mais fexe nañ ba loolu kaf reetaan day am ci groupe bi kii dernier combat am bëri na koo xam ne 100% bi la nekk muy galas caat waaw loolu du si dara te ñoo bokk mbuur loolu amul benn problème 100% bi teewul bu ñu tasee si mbapat yi mën nañoo bëre ku si lamb boole tamit ngeen bëre yéen ñaar sëgg bëri. dama ne 100% bi groupe la ak xol mais liggéey doole la ak ñax ak xaalis pour loo yóbbu sa kër loolu laa am ci lu may wax. am na solo lool di la jaajëfal di la kontaane bu baax a baax waaw champion ñu ngi lay bëgg bu baax. ñu ngi lay fay. tur bi naka la. Père Marie la. Père Marie bu. Père Marie waaw écurie Mbour Géej. Père Marie écurie Mbour Géej. waaw. nan ngeen di dundee fii entraînement bi yow ak say collègues ak seen grand buba. waaw gis nga nii rek kaf foore entraînement bu jotee ñu def fula waaw bu moom du suñu gannaaw suñu papa la waaw parce que moo ñu tàggat bi ñu nekkee xale ba léegi xamuñ fenn fii lañ xam te li mu wax ni tamit moo am écurie yi nekk Mbour yëpp amul kenn koo xamante ni day jógee fii Mbour Géej di dem di mayante kenn bu ñuy mayante si ñun lay am suñu biir ñu ngi liggéey di def lu baax di def lu am solo di bëre normal di génn ñëpp xam ñu waaw parce que li mu wax rek man mii ngay gis nii 8 drapeaux laa taxawee. 8 drapeaux ci saison bi. waaw avant koor gi nag laa gëj a bëre waaw parce que dama amoon problème bañ téye sama licence waaw. bi ngay aj boobu yaa ngi ci 8 drapeaux. maa ngi ci 8 drapeaux waaw. waaw baax na am na solo loolu si bëre door bi ñaata combat nga am. bëre door 2 combats la am. 2 victoires waaw. am na solo waa kii moom duñ ko présenté lamb ku nekk xam na ko Siaka nee naa la bokk na si ñi njëkk a ñoom ñoo njëkk a dugal drapeau chef de l'état Dakar dene 2018 ñoom ak ñoom Franc Koña 2 Mbar Diouf mbër ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. waaw ñu ngi leen di ziar nag di rafetlu seen teewaay bu baax di leen sant bu baax di nuyu sama waa Général TV bu baax xam nga li ngeen di def rafet na quoi di leen ñaanal nag lii yàlla na dem ba doon ay télé waaw comme ni la ko du nuyu gars yi comme ni nga waxee comme gis nga nii la ñu nekkee comme ni ñu fekkee kafre fo loolu yëpp nag buuba moo ko tàggat si ñun wax dëgg fa yàlla moo ñu tette teg ñu si yoon ba léegi nii dañuy def dara mu ne bàyyil ñu bàyyi kon tamit xam nga dañ naan nit boo bëggee doon sëriñ da ngay tarbiyu ñun nag si tarbiyu lañ nekk ba tey di ko wax nag comme gars yi nañ jël combat tey raayante bi ak lii amul njariñ tey góor coono la amul ay raayante naka gars yi jël ñu bëre comme ni mu ko waxee tamit promoteur Dakar nañ jees si booy yu fi nekk ñoom am ngel Pape Ba ñu ngi fi ak ñeneen ak ñeneen booy yëpp a ngi fi gars yi wan lañ leen mais di leen sant di leen gërëm daal di bëggee gars yëpp. yaa ngi waajal waaw champion ñu ngi lay bëggee di la. ñu ngi siyaar gars yëpp di leen. tur bi naka la. Rebel Ndiaye. Rebel Ndiaye numéro 2 waa tur boobu de miin naw ko si mbapat yi de. bilaay di rafetlu télé bi di rafetlu lépp booba danaa wax benn wax te wax boobu lay jëfe ba tey nee lu mu sonn timis day tëdd waaw te loolu lay jëfe mën naa ne comme suñu papa la suñu morom la suñu lépp la ndax moo ñu tàggat bu ñu mel ne lii yàlla ak moom moo tax barki Seydina Mohamed di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla ay drapeau di ko ñaanal yàlla ba kii bi roi bi fu mu taxaw diñ tàggat ne leen gars yi tamit bu ñu ragal affaire yi mbër du yërëm mbër bëre dóor yaa ngi fi lépp a ngi fi nañ ñëw jël gars yi bu ñun moom comme na ma ko waxoon c'est la bu ñu ngi si ginnaawam chaque jour billaahi wallaahi pare nañ pour lépp. compétition bi foo ci toll saison bi. saison bi moom man maa ngi si. ñaata drapeau nga toog. man ins bi toog naa si 2 drapeau waaw ak benn ñàkk benn final waaw. beneen champion kii moom duñ ko présenté barki démb dimanche ba le passé moo finalu poids léger Iba Mar moo sox gis nañ ne exploit bu doy waar bi mu def ren dëgg nañ ko fu ne gis nañ ko Ndangaan gis nañ ko Ñoojoor fu ne ñu ngi lay nuyu bu baax. waaw maa leen di bëgg di leen nuyu waa Général TV di leen rafetlu tamit seen teewaay fii quoi waaw di leen ziar lu bëree baay di nuyu fi nekk ñëpp di nuyu assurance ak booy fi nekk ñëpp ñoom Siaka ñoom Rebel Ndiaye xam nga ñoom Pelmante ñëpp maa ngi nuyu di leen ziar di leen bëgg. mais nag amateur yi yónni nañ ma si yow de gars yi nee nañ sa combat souvent mer moo ko yàq da nga gaaw a mer xam nga loolu gars yi nee na arbitre bu la joxee avertissement rek yow énervé nga yàq nga combat bi waaw loolu amateur yi ñoo ma ko yóbbante si yow loolu lan la. waaw non xam nga rek sama xatar moo bëri quoi bilaay du ma ko tey sax xam nga rek su ma takkee sama jaaj yi mooy loolu xam nga képp ku ma taxawoo rek dama jàpp ne maa la man waaw loolu tax may yàq samay combat lu bëri. am na solo saison bi foo ci toll yaa ngi si ñaata drapeau. maa ngi 6 final waaw. waaw am na solo bëri dóor bi yaa ngi si ñaata combat. non mosuma bëri dóor nag. amagoo combat. non gars yi jël leen ko ndaanaan la dem na drapeau chef de l'état mu ngi toj mbapat yi li simple xamee na ko te li simple nee naa la ko tuy bëri ba am tur rek xam leen ne ndaanaan na ko lamb bu bàyyi xel ndax ay bërikat ñoo fay tase waaw équipe bi fii néew leen koy dundee ak seen grand. équipe bi wax dëgg yàlla moom tey jii yaakaar naa ngel bu nekkee champion
ginnaaw yàlla Bouba la ak ñoom Siaka ñoom Robert Ndiaye ñoom Ameth Diop ñoom Paul Manta ñoom Xaalar parce que Bouba bu gisee mën naa ko te mën naa wax ne Mbour ay magam ba ay génération am moo si dàq bëre parce que boo xoolee ay moromam yëpp amul kooku si jaaxal képp ku mu bëreel moo la ëppale mais ëppale woo ko même rek muy coono sax bu assurance moomu ci kawam. mais maa ngi nuyu waa Mbour yëpp nag di nuyu supporter assurance yëpp maa ngi leen di siyaat di leen bëgg ñu ne bitim réew ak ñu nekk fii maa ngi nuyu ñëpp laa wax de ñëpp rawatina tam ñi nga xamante ni Mbour lañ dëkk di bëggee écurie Mbour Géej di leen nuyu yéen ñi itam di leen siyaar waa Général TV di leen wax ne kontaan nañ ci ñëw bi ngeen fi ñëw ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax parce que mbër moom lii rek moo ko jik chaque jour ñu ñëw di def ak moom interview di ko wane nit ñi di ko gën a bàyyi xel loolu rek moo ci am solo parce que ki nëbbatu télé rek moo ko mën a feeñal wala site internet xam nga te site yi ñoo ñëw te moment bii nii site yi la nit ñi gën a seetaan ni ki télé bi làmb ji moom boo ci bëggee am lu la leer dawal nga ñëw Général TV Carfa lépp loo bëgg a xam si làmb dama dugg Général TV dinañ la ko wan incha allah. waaw kon mbokk yi ñu ngi leen di tàggatu di leen jox rendez-vous si beneen émission jaar-jaaru champion te ñu dalaloon champion assurance. waaw le grand champion Bouba assurance. waaw Guel Dione numéro 2 bu Mbour Siaka Robert Ndiaye numéro 2 lay jom na doolo xoyta lay jom na doolo xoyta xam na waaw waaw am na solo General TV, don't give me that, give me